adversaire. waaw xaw nañu am différence affaire yooyu. waaw. mais waajal Gris Bordeaux yomboon na. looloo gën a yomb. ah waaw. la moo tax mu gën a yomb. waaw. la moo tax mu gën a yomb. dam ko xam rek xam naa waxoon naa la ko. waaw waajal Gris Bordeaux jafewul. waajal Gris Bordeaux jafewul. Gris est-ce que mos nga gis mu bëre 3 minutes mosul bëre 3 minutes xoolal fu mu jaar yëpp. une deux la lay daw dóor la këng ngay daw di fay su mu bal la sànni la fële. mosul bëree combat boo xam ne bëre na ko 4 minutes wala 5 minutes ñëw am si ndam. waaw amul fenn. xoolal ko fu mu jaar yëpp. ak ñu mu daan ñëpp. voilà ak combat ñu mu yàq ñu mu ñàkk combat yu mu yàq yëpp. voilà. ñu ngi ko ñàkkee. ñu ko ñàkkee waaw. ayca tey démb la ñuy ñëw ci jour bi. avant ñuy dem stade gis nañ li nga xamante ni moom la koñ bi mel. Pikine ñëpp génn macha allah xaar ki nga xamante ni mooy Ama Baldé war a génn wutali arène nationale démb nga gisee mbooloo moom taxaw fii di xaar Ama. naa gisate waat ngay wax. wax dëgg yàlla gisate waat waaw. waaw. mbooloo moomu doon ko xaar tey ci. déggoo lu mu la wax gisate waat rek mooy loolu. waaw. mais boo ko gisee lan la lay def. dara waaw dara. jàmm rek. waaw. noo ko dundee avant ngeen di dem stade. dara kon niñ ko dem dundee rek kon ni mu ko dem dundee rek laa ko dundee rek. waaw. ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy stade bi. nga dugg si yaakaar naa ne Ama Baldé dugg si. moo njëkk a ñëw Gris Bordeaux. waaw dem ba nga duggee arène nationale. waaw loo yëg ak nan nga gisee li nga xamante ni mooy arène bi. dara na mu dem yëg rek laa dem yëg rek. waaw. Ama Baldé ñëw lu yàgg Gris Bordeaux ñëwut xaw a woon am xel ñaar dina ñëw ak du ñëw. kan Gris. bañ a ko ñëw mu nekk contrat bañ a ko ñëw. day ñëw lool par force la boo ñëwul gars yi dañ koy jëlee ji. contrat jàmbur. waaye dafa dof. mais bu dee na de. waaw garaawul. yenn amateurs yi naan ana Gris xanaa daa bëri teesu. waaw garaawul la wante contrat jàmbur. boo ko kay da ngay ñëw de waaw. mais démb arène nationale ni ma gisee Pathé par rapport ak Pathé bi ma daan gis contre Modou Lô ñu gis Pathé bu sawar njaxlaf di dugg di fecc lu ne mu def mais démb dañu gis Pathé bu toog soulagé wut firi wut lan la woon. dara dama xawoon dama tawatoon démb rek ba tey nii may wax yow nii dama tawet. yàlla yàlla may. amiin waay amiin. maa du gars yi dañ laa kii woon ci gàllaaj. non ba si gàllaaj non du gàllaaj tey. waaw. macha allah. waaw taal mën nga tawat te du nekk gàllaaj. waaw. tuus mu mel ni da nga xam Gris Bordeaux. parce que li tax nga xam Gris Bordeaux moom mooy da nga ne moom bu dóoree Ama dóor di nga xam ne kat du jàmbaar ñemewul gargar nag moo tax. Gris ñemewul gargar. da lu tax ñemewul gargar. xam nga moom xam nga tuuse na Ama. kan moo bàyyi. loolu Ama daj si kuy rek moom tamit la daj si kuy foo ngay xamee jàmbaar ak ko dul jàmbaar. Gris du jàmbaar. ñemewul kër-këri. mën nga ñu mën dóor ne affaire yooyu. mën nga mën xeex mën dóor ne affaire yooyu. wante taxul nga mën a nekk jàmbaar. loolu la rek. Ama dafa am lu moo xam. waaw. dana ko coup bi ngay dóor dafa oyof ci man te xam naa ne coup bi ngay dóor dafa oyof bu ma la dóoree di nga xam ne jàmbaar dóor na la loolu fan la ko teg da nga ko da nga déyanteeg Ama wala lan la. non non am dama xam Ama premier combat mi yëpp mu ngi encaissé ay coups di bëre te teewul du bàyyi xoola contre Nees da ko tàncaawee dóor ko ay percure yu dal teewul mu bàyyi waaw te loolu boo ko defoon lu bëri ñu bëri tamit dañuy xaadi. ñaata yoon nga bëri Gris Mbapat. Gris xaw ma ñaar yo xaw ma 3 fois. ku daan man maa daan. yaa daan yëpp. waaw kon Gris mos am victoire. wala am tous kooku dana am doy kooku day jàmbaar. mosul am victoire biir Kër Fallay. amul kooku day jàmbaar. macha allah jàmbaar amay daan de. arbitre laataa ñuy ñëw sax ci arbitre sifflé démb tuusu Ama. waaw. gars yu bëri na tuus bi Mbaye Babacar xaw naa des xaw ma li fa Pakaay Mbaye nekkul woon na xaw ma qu'est-ce qu'il y a tuus bi démb. waaw mën na tamit nekk tamit lu fa Pakaay Mbaye nekkuloon tamit. loolu tamit mën na see. waaw. démb li Ama tuus dégg nga ci. waaw nice waaw. gis ñu la ci tuus bi. dëgg la déggoo lu mu la dama waxoon dama tawatoon moo tax ma toog noonu benn place am. ayca ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy géew bi arbitre woo na leen ah. ci biir géew bi waaw. arbitre woo na ñaari mbër yi xool na leen diwuñu nag diwuñu bañ simee ko ñoom ñaar ban Gris Bordeaux nga gis ak ban Ama Baldé nga gis. nice rek affaire yooyu mooy loolu wante arbitre yi. ñoom arbitre ak waa GNC. seen mbir teguñu ko si yoon. ndax lu tax seen mbir teguñu ko si yoon. lan la ñuy tere dañuy tere ko ku lu diwlu niin. waaw Gris Bordeaux dafa diw loxo yëpp lu niin. voilà moo tax boo ma kii moo tax Ama jàpp boobu moo ko jàpp gisoon nu loxo yi glissé. moo tax ma la ñoom teguñu ko si yoon. wala affaire naa fekk la wala affaire kii ñoom seen mbir nañ ko teg si yoon affaire waaw ñoom ñoo la waaw wala affaire far lool. affaire dafa niin mbat gisoo nu mu kii nii si kii.
waaw huile la diwoo Gris. xaw ma gisoo nu mu niinee. waaw Ama sax dafa mujj ñuul kukk. waaw mu mujjee niin. te waa ne la ñuy wax dañoo tere ku niin dañ koy tere. waaw dañ koy tere de moom ci arbitre yi ñoo lay laal. ñu xool Gris diwoo lu niin daañu fàng waxuñu si. loolu dañ ko teg nañ xoolaat affaire wala ñoo def wala ñoom dañoo foog ne ñoom ñooñu moom. waaw te mbëri ñooy acteur principal. acteur principal yi de. arbitre si ñoom ñaar ay naa xam nag ñoom ay naa fekk lañu. arbitre naa fekk lañu waa jeunes ay naa fekk lañu. te fii la fi Pokola canaliser lii mu jaago dóor ko mu daanu. mu leer na seen bët yi ñu def affaire naa fekk. dañuy teg seen mbir si yoon. waaw. loolu dafa mel ni dafa métti Pathé ba tey. bon léegi dafa métti kañ. ndax victoire am yu leer Pokola ay victoire yu leer am ñoom ñu atte ko ñàkkal arbitre yi. parce que yàlla dañ ko métti. am na solo Ama Baldé arbitre sifflé na diggante ma Gris Bordeaux lan lañ bëre ñoom ñaar. lan lañ bëre waaw. jàmbaar ak foo ko nga nekk jàmbaar ak yaa kii. waaw affaire jàmbaar la am bëre moom. mais laataa boobu dama la daan jël si. ma ne la xeexu Gris Bordeaux la ñëpp di tiital Ama nga ne na Gris dóor Ama dóor. waaw ñu xool luy xew bopp. waaw bu dóoree ñaap yow démb sax lu tax sax mu demee noonu sax. Ama sax conseil la bëree. waaw conseil démb conseil sax la bëree. waaw ne boo deful woon conseil affaire yooyu. kon sax du egg fii. waaw. macha allah teewaayu waa Pikine parce que démb gis nañ 200% Pikine bi macha allah ñëpp ñëw. gis nañ fa suñu papa Dégol Boy Niang ak waa Pikine. démb seen teewaay moom buñ bokkee ndey ak baay rek affaire yooyu xool nii rek lay demee affaire yooyu. moytu seetaan ñuy rax affaire yooyu xam ne ñoo di wax affaire yooyu mooy loolu. waaw. macha allah démb avant waaw. mais dama gis démb benn Souleymane Balde laa gis loolu lan la beneen Souleymane Balde laa gis démb. waaw noonu la noonu la. waaw démb beneen Souleymane Balde lañ gis. waaw je noonu la waaw. waaw. macha allah lu si kanam ay dàq sax. lu si kanam da ngeen gisaat beneen Souleymane Balde. waaw Ama daan na Gris Bordeaux toog plateau 2STV ne Franc na ñëw ma jëlee ko fi Pathé d'accord na la. waaw loolu jàmbaar dëgg moo koy def kañ. nee na Franc na ñëw mu jëlee ko fi. waaw loolu jàmbaar a koy def. ku dul jàmbaar doo def loolu. d'accord nga Ama Franc. ah déggoon mu la wax jàmbaar dëgg koy def man maay bëri wala Ama mooy bëri. Ama mooy bëre. waaw. waaw. moo ko wax de. waaw jeex na. Ama Franc am Seero Fall billahi walaay ba mu koy wax de si une semaine combat ba ñu toog ne si buntu kër gi affaire yooyu parce que Ahmadou Bamba nii la ma ko waxee billahi wala mu ne may daan Gris Bordeaux tax si plateau ba ne jox leen na Franc parce que kul wallaahu na pare rek dafa bëggoon bëre Franc dafa bëggoon bëre di laaj Eumeu Sène lii moo nekk géej am na jët waaw ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku koy waaw looloo nekk géej am na jët waaw te bu bëggoon bëree di bëggoon bëree di booy laaj ma ko Ama di laaj Eumeu Sène di laaj ma ko Ama te Ama ñoo laaj ko mooy loolu mooy géej gi am na ndox géej gi am na ndox ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku koy na pare rek jeex na mooy loolu mais Ama pare na. yàgg na bu pare wuloon du ko laaj Ama pare na Jacob am combat. waaw am combat bu doy waar. moom Bébé Saloum combat moom ak Bébé Saloum. Bébé Saloum bi rek Ama daan ko. mu ne moom day jël revanche ci Jacob loolu ngeen di conseillé Jacob. garaawul waaw na ñëw rek Bébé Saloum na bis boobu na ñëw rek kon fore rek mooy loolu kon te avant combat Ama ak Gris Bordeaux bañu jaar ak avant combat Gris Bordeaux Ama waaw Bébé Saloum dafa def vidéo wane fi mu féete ne moom Gris Bordeaux la faral waaw dëgg la waaw man la ñaari ginaar bu ñu kii sax jàmbalandoo rek di nga am ku da nga am koo faral waaw macha allah noonu la làmb ñëpp dañoo mën a for fenn waaw kontaan nañ Pathé moom moo yore xolam macha allah waaw Pathé waaw gars yi nee nañ foo toll ah man gars yi namm nan la de non dama am taw daway mais liiru jaan na ñëw liiru liiru jaan daa war a ñëw waaw mi ngi noonu Mbaye Babacar waxtaan bi lañ seqoon nag ki nga xamante ni mooy Pathé Baldé muy waxtaan bu am solo macha allah ñu koy ñaanal wér ndax démb ku ñëw arène nationale gis Pathé Baldé di nga xam ni kii yaa quelque chose dafa tawat mais mënut a toog bàyyi raxam dem di bëre ji waaw loolooy mbokk ndey koy jur te deret dafa fort macha allah moo waral mu ñëw démb arène nationale ak li nga xamante ni mooy tawatam ñu koy ñaanal wér ak gudd fan moom Pathé ndax yaakaar naa société bi soxla nañ ko ndax day wax loo xamante ni macha allah day jëriñ te ñu bëri dañ koy béggee moom Pathé Baldé di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax di encouragé waat Gris Bordeaux di ko wax làmb nii la Ama Baldé daan na ma yàqul dara ci sama làmb sama rakk la ndax yaakaar naa ni keroog 2015 ba muy dugg fii ci Pikine di daan ki nga xamante ni mooy Mohamed Ndao Tyson Pikine ñu bëri reeruñu kon yaakaar naa ni démb waaw tuur na reer yu bëree bëri démb raxi Tyson ñëw moom it daan ko yàqul ci sa làmb dara da ngay defarwaat rek say raqa ngi fi nga ñëw may leen chance pourquoi pas revanche Gris Bordeaux ak Bombardier benn noonu lañ bëri ñoom ñaar nañ ñëw leeral ko
ñoom ñaar combat la Gris Bordeaux Sa Thiès yooyu yëpp ay lamb la moo ëpp adversaire ci lamb ji moom Gris Bordeaux di ko wax rek waa Fass buñ découragé nañ ko defar mu ñëw am na place ci lamb ndax dem macha allah wane na ngor wane jom wane fit wane fulla wane fayda ba lii am di félicité waat Ama Baldé di ko wax nag Pikine sas bi nga xamante ni sasoon nañ la ko wàccoo nga ak ñoom démb waaye ñu lay wax rek di la waxaat li gën a metti mu ngi ci kanam ndax yaakaar naa adversaire yi nekk ci kanam di ay adversaire yoo xamante ni say moroom lañu ku ci mel ni rëg-rëg Ama loolu xam nga mënut a ñàkk Ama Siteu loolu mënut a ñàkk démb moo siteel boppam Franc moo ko tuddal boppam kenn waxu ko combat boobu tam mënut a ñàkk di ko wax rek na takkaat dàll yi nekkaat ci entraînement yi nekkaat ci boppam nga xam ne dafa bokk ci làmb te làmb dafa soxla moom Ama Baldé di félicité waat ñëpp di rafetlu liggéey bi yéen it macha allah yéen a ngi koy doxal cameraman yi kenn du ñoom ndax yaakaar naa ni ñun bi ñuy feeñ yéen a tax Mbaye Babacar lii ñuy def ni moo ñu ko dàq fuuf mais day jël micro yi jox ñu ko nañu doxal leen ndax baaxaayam macha allah ñu koy bëggee bu baax a baax di leen bëggee ñëpp di leen jox